salaam maa ngi ziar dama ne woon jaru ko sax mais damaa dem ba mu yàgg parfois àdduna da ngay jàngat ci ni àdduna di doxe nit ki lu ci ëpp day mel ni li muy ragal loolu lay xuuxalaatee moo tax d'habitude boo gisee Macky Sall doon xoqatale nit ñi kaso parce que dafa ragal kaso mais am na ñoo xam ne am nañu média day mel ni li tax ñu góorgóor di wut média mooy pour bañ ku wax ci ñoom wala ku leen wax nangam loolu dafa feeñ ci groupe GFM rawatina ñi ko moom bon su may wax loolu nag mooy ku mel ni Bouba Ndour en tout cas loolu moo feeñ ci moom jàpp ma ne xaj na wàllu na ko Youssou Ndour wala Youssou Ndour wàllu na ko mais dafa am jàngat bu ma ci gis mooy moom wala ñoom dañuy ay nit yoo xam ne dañu tànn média doon wax seen xalaat ci nit ñi commencé ko ci waa kër Abdoulaye Wade singali fii Karim Wade Abdoulaye Wade lu nekk ñuy wax mais jël leen kaawu Imam Ndaw lan lañ ko fi waxalut su l'Observateur bindee di ko chargé waxal ko loo xam ne nii tey sosal ko aw tiis jàpp ci la ñu def Imam Ndaw jarul sax kenn ku nekk mën nga ko xalaataat gis lu ñaaw loolu lu ni mel ngeen waroon mën a def mea culpa ginnaaw bu Imam Alioune Badara Ndaw faatoo ngeen jéggalu ko li des seen dund mais ngeen ñëw bi fi Macky Sall nekkee ba jóge fi laata mu fiy jóge sax ñu gisoon ngeen jëloon ku mel ni Birima moom waxal nañu boppam ne Macky Sall moo ko wax pour mu dem ci plateau yi di ko défendre te plateau boobu lañ ko doon gis vraiment mu fay def chaque jour ku ñëw bu ngeen fàttali ko waxtaanam ak Bassirou Diomaye Diakhar tey actuel président de la République son excellence caanam ko doon xeewee ak ci ba fi ñu yegsi waaye bi ñu xasee yegsi ci la masque yi Bouba Ndour muuroo woon daanu maanaam Bouba Ndour dafa mel ni dafa nekkoon ci biir boo gisoon ku mel ni Birima contre Pastef ba mu fes Papis Diaw mujj naa bàyyi contre Pastef ba mu fes mais même Khalifa Diakhaté bi daan présenté nga daan gis noonu ba tey ni nga xamee noonu lañ indee Serif moom beneen affaire la ci kaawu Adji Sarr ak lañ ko cay tudd ak yu demee noonu yëpp mais bu ñu xoolee ginnaaw bi ñu indi Malal Talla par léegi nii da ngay gis ne moom sax bu waxee nga xam ne dafa contre le régime loolu moo ciy gën a fes mais mi ngi commencé di buubalu maanaam fu buuba nekkoon ay temps léegi Malal moo fay mën a nekk mais buuba mënatut a nëbbu li ci dënnam wala li ci xolam ba day fes saa su nekk daan na ko mën a masque nag le fait que Pastef nekkoon ci opposition bi ay nit daan mën a ñëw di leen teg yenn saa yi mu ñëw xaw a jouer l'équilibre tuuti affaire yooyu def naan di tema mais ci nu mu doon tontoo Sa Ndiogou keroog daf ci feeñ mais ça daf ko touché au fond même affaire bi daf ko naqari nga dégg mu wax Sa Ndiogou nee na ko sama jabar man Sa Ndiogou dama koy seetaan sama jabar sax danaan waaye kii di la xas man foofu dama naan loolu doy na waar Sa Ndiogou nee na bu waxoo dëgg maanaam daje ngeen daal nga wax ko ne ko li nga doon wax nangam loolu ko doon reeloo mais dem ba daal koy woo ne ko nangam yooyu gis nga parfois nit ñi moo tax c'est très dangereux trop même nit ki jékki-jékki rek di photo ak yow wala ñëw rek jékki-jékki di la wax dara nga bàyyi ko ci sa bopp parce que après lay génn di wax ne gis ngeen fii laa koy yegg wala nangam maa ngi doog a comprendre ñuy wax Ousmane Sonko bi mu demee primature am ñu bëgg a photo ak moom muy bañ gis ngeen Amadou Ba fi ñu daje ci Atepa mu ngi mel ni rek ñu daje woon ci kër sëñ Mountakha wala nangam bu la nuyoo nga taxaw gis nga ko bii Amadou Ba li mu njëkk a def mooy mel ni lu dayante ak Ousmane Sonko bu ngeen xoolee bu baax mais Ousmane Sonko moom ni mu kii loolu dafa wax ci kaw maanaam loolu moo lay wan ne Ousmane amul lu muy nëbb mais ci noonu da nga ciy gis ne bu ni Ousmane ni Amadou Ba wàcc dayeeg moom su Ousmane wàccoon noonu rek dayoog moom li ñuy wax génnut mën nañoo dem ne lii ak lii lañ wax boo ko bàyyee ëllëg même bu ko justice bàyyee coow li topp la suñ ko kiyee ñu nga déggee mu mën a jur leneen moo tax gis nga image dafa cher trop dama koy faral di wax moo tax seen vie privée wala am na foo xam ne bu leen nangu ñenn ñi yegg leen parce que buñ leen fa yeggee xeebuñ dara Bouba Ndour amul dara ci Sa Ndiogou mais gis nga ko mënut a nëbb ay tappaleem ba taxaw na ne nee na da koy woo saa waxal na leen ne waxoo dëgg léegi mu wax Sa Ndiogou ne ko comédien man nangam mais Bouba yow bu dee loolu rek yaa ñu ne yam man dama jàpp ne am nañ sax ñu bëri ñu am mérite comme ku mel ni Sa Ndiogou wax dëgg yàlla man ragal yàlla gi ci moom moo ma njëkk
moom li may naw ci Sa Ndiogou bokk na ci loolu mooy da nga koy gis rek xam ne kii ku ragal yàlla la. man loolu laa njort ci moom mooy en tout cas du naaw féq maanaam saa loolu la ma bokk na ci lu tax mu gën ma neex. damay gis sax sama bopp ci moom donte ne bu dee tey moo ma ko gën a def ak yooyu parfois parce que dafa am lu raar loo xam ne ku ko xas am ci jamono ji rek bay boo nga am njort te xam ne sa àjjana taxaw na. muy lépp looy wax nit da nga koy wax te yàlla tax li ngay wax nit da nga koy wax ak fermeté bu kaf jotee nga kaf bu ree jotee nga kii mais bu kii nga nekk sa dëgg bañ kenn ku la rendement fi loolu saa def lu am solo la. gis nga bu ñuy wax toroxal saytaane loolu la maanaam tey bu nit waxee lu dul noonu loo xam ne mën nañ cee yàq sa der da ngay taxaw ji penc mi wax ne lii du dëgg parce que boo bàyyee noonu ëllëg keneen wax ko mais li ci mat di gën a jàngat mooy li metti Buuba ba mu génn di rënde Sa Ndiogou Mafé naan ko yow comédien nga te alors que moom producteur musique la yow tey bay feeñ ci penc mi di ci wax xalaatam wane ne teleem la parfois mu jël 18 minutes wala 20 et quelques minutes laawu foo xam ne ñi ci des nagame wala parfois sax mu xaabaabal yoonam nekku ci. mais li ci am solo mooy Sa Ndiogou wéyal di def li nga xam ne moo am solo li ngay def mi ngi jeexatal ci nit ñi yaa ngi koy wax nit ñi ngi koy dégg say analyse maanaam dafa am solo. man Sidi Lamine laay gis ci saa surtout sax ci côté keroog bi muy wax maa ngi ko gis am na benn kii bu doon traité di wax waaw premier secours li mu wax ne entreprise yi dañ ko war a am loolu dama ko sax fàtte keroog ba rek maa ngi koy wax Ndaya moom moo indi woon mooy joueur bi nga xamee ne moo daanu woon te dëkk Wakaam di ko wax ne nit ñi dañu néewal loolu. man mën naa leen ci nettali benn anecdote benn journaliste la ci benn télé de la place fii ku ñëpp xam bi ñuy di auditionné Cheikh Bara ci kaam ak Thérèse Faye si journal daf may interview ba mu yàgg rek ma seen si di fii si di ci paatam yi mu xaw a am nu mu kii ma mel ni dama jàpp ne day daanu naka la jékki-jékki di daanu avant muy yegg suuf ma téye ko quoi fekk bàyyi loolu yëpp ndaw taru ko ma ko téye góorgóorlu tëral ko position de sécurité lu ñuy jàngale la man jàng naa ko par bi ma doon def benn art Krav Maga bi ma ko tëralee fekk woo nañ sapeur yéex am ku ne ma xam nga bu ngeen nekkee dig am na boori rajo Dakar rajo télévision sénégalaise bi nekk fii côté ensemble am na ci parti boo xam ne am na ay sapeur yu nekk ci wet googu en cas de wuyaa yooyu ma dem bi ma amee ku ma wax ne daa mel ne am na ay ñetti sapeur yu taxaw fii comme woo nañ sapeur ñëwul ma taal sama moto jóge foofu gaawantu dem ci sapeur wax leen ko ñu ne ma fan la mën a leen fee taalaal moto bi ñëw. gis nga diggante bi ma tëralee xamoon naa ne journaliste yi buñ xamut danañ ko commencé changer ni muy tëralee defe ne day metti ci moom ak yooyu parce que dafa xaw a raglu quoi am technique la mais biñ ñëwee fekk nañ ñoom ñu yërëm ko ñoom journaliste yi de ba jaaxaanal ko far di ko jox orange nee nañ ndaw si dafa mujj xale bu jigéen la dafa mujj commencé wan na làmmiñ wi comme kaawu Eumeu Sène ak arbitre bi actuel ki jiite CNC bi Eumeu Sène daanoon ni mu ko defoon dem jël téye làmmiñ wi bala mu koy wan malheureusement pour soxna soosu tàmbali woon na wan na làmmiñ wi mais bi sapeur ñëwee technique boobu dañu mujj ñoom taal kos kii di lakk kawar gi dugal seen loxo boobu tuut nag mën na laa màtt dafa am noo koy defee quoi kii ko ba heureusement ba xale bu jàkk bu macha allah yaru saa yi ma ko gisee damay am fierté ci moom jarul may wax ku mu doon ñi xam-xam nañ mais loolu imagineel su ma fa nekkul woon keroog wala ku xam nekku fa tey xale boobu nan lay mel. moo tax yooyu yu état war a góorgóorlu la ci entreprise yi ñu ciy góorgóorlu même ci entreprise yi man maa ngi gis société bu mel ni Dakar Naaf ñoom dañ leen di faral di leen tàggat yu mel noonu ci ay mesures de sécurité comment bu lakk doon am nan ngay def ba génn bu nit daanoo nan nga koy secourir ba loolu boo ko mënee dañ koy def sa prime maanaam liñ la war a fay dañ ci yokk dolli ci nga xam ne ci entreprise privée yu bëri dañ koy def moo tax loolu presse bi war nañ koy gën a jàng di ko xam mais maa ngi wax état tamit fi presse bi di faral di taxaw ci lieu bu mel ni tribunal Dakar bi nii mu mel ñaaw na trop salte na taq na li ko wër journalistes yi amuñ fu ñu taxaw da ngay gis sax parfois bu ñuy interview police de te loolu mook société bi ñaata dossier ñooy am fii ak fan yi ñu jëm day bari
nañu dimbale gars yi ni ñu def fii ñuy jëlee casier judiciaire yi ni ñu ko defaree box bi mën nañ ko defar préfabriqué mbaar mu kii moo xam ne presse bi bu ñëwee mën a taxaw ñi ñuy interviewé mën a taxaw nii duñ baare tali duñ baare dara yooyu yëpp gouverner c'est prévoir nañ ko def par anticipation. dëgg la maire plateau moo ko waroon defar wala nangam na mais nañ góorgóorlu ñu defar loolu fu ñuy taxaw même dig noonu la da ngay journaliste dañuy taxaw ñu ne leen du ngeen taxaw fii ci naaj wi la ñuy mujj dem taxaw seen reporter yi li ñuy dund dafa metti trop loolu maa ngi koy wax nit ñi ñu gën a def sécurité boo xam ne fii ci tribunal bi yaa ngi fiy gis lu kenn xamut keroog rek maa ngi nettali ki ma dëkkal dafa wàcc fii ñu agressé ko nga xam ne mu wax ma ko man maa mujj wàcc ànd ak moom ñu dem ba ci booy yi taxaw fi aw maa ñoom benn problème mais wax naa leen ko ne leen nag fii nekk nañ fi fukki at agression daaw fi am su fi am daf leen a neex su fekkee ne keneen moo ñëw di ko fi def yéen seen gang la nit waru fee jóge feneen di leen infiltrer soit mu nekk ci yéen wala ñu infiltrer leen keneen ñëw di ko fi defe te loolu bu amee yéen la neex su fi amatee mën naa ko régler xam naa nuñ koy régler bon comme ñu nag ñoom on se connaît ñu bàyyi leen mais li tax loolu mën a am fii parce que waxuma ko pour ñu kii leen wala toroxal leen wala affaire yi mais la nature a horreur du vide tey ñu ngi nekk fii ci wet gi di taxaw ay xale yu ndaw ñoo xam ne ay donga yi yalwaan ñi yalwaan loo ak ñooñu fii la ñuy mujj ñëw nga gis gone gu ndaw muy moo di gens xam nga yooyu yëpp loo xam ne doy na waar xam nga yooyu na ci état jóg quoi ñu defaraat suñu dëkk ñun ñoo ko moom di leen jaajëfal bu baax a baax lii la woon mënuma ci woon a ñàkk a wax ci lu demee nii jaajëf.